la bukki njuur dox ci àllu dalal jàmm ba yàgg mu dégg baatu faamara di ko woo. faamara ne ko eey bukki njuur. bukki daldi taxaw xam ne baat bi mu dégg baatu faamara la. bukki njuur daldi geesu ca ginnaawam jàkkaarloo ak benn kéwal. noonu mu waaxu daje ak kéwal gi ci yoon bi. bi mu agsee dal ne ko faamara a tey daal ni nga dikkee. noonu kéwal gi daldi sëgg ba yàgg mu siggi ne ko kon xam nga ma. bukki njuur daldi reetaan ne ko yoo bi gën a tuuti boo ko soppaliku woon bu ma ne laa jàkk xam ne yow la faamara. ndax kéwal a taxaw waaye xetu faamara mu may xeeñ. ndax faamara xetam du masa dañ ci sama bakkan waaye kàddoom du masa booy ci samay nopp. noonu faamara ne ko waa bukki ah man de jaaxal nga ma ku bari pexe nga. bukki naka nga def ba xam ne kañu rey ca biir dex ga du man ba nga tayle ko rey ko ngir mën a génn gisante ak man. bukki ne ko faamara yaa ngi nii taxaw nekk kéwal waaye xetu faamara moo may xeeñ. faamara ma ñu rey ca biir dex ga ba ma taxawee ak moom xeetu kéwal moo loon ma xeeñ. ndax xam nga li ma yàlla may ci wàllum xeeñtu. waaye nag yow mii yaa ma jaaxal yow faamara naka nga def ba teg pexe yi ba weccoo sa jëmm ji ak kéwal gi. noonu kéwal ga ne cell ba yàgg ne ko bukki bul fàtte ni am naa xam-xam bi nga xam ne mën naa soppi mbir dara def ko dara. mësuma yaakaar ne nag mën naa cee soppi sama bopp. waaye bi ma jëlee sama yoon ànd ak mer ngir dem jàmbaarloo ak Maam Sadio kéwal ga nekk ca dëkku fitna nekk kéwalug ndono min. bu fekkente ni abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te activer cloche notification bi merci.